sama xel sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi lay fanaane cëy yàlla waaye waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma dof toog sa biir kër ut sa njaboot to doo dox ba xoof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xametuma lu nëpp wala lu forox lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na ali ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu bedd ma feebaru yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëkk bu ëllëgee dina leen fa tay leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay ngërëy leen di xaar ne lii metti na lii koy soof ni ne lii metti na brother man na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel la not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na nu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom galaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz ñu ngi leen di nuyu baax ci leen siyaare ak association ànd taxaw ñu wéradi ngeen gën koo xam ci suma digganteeg Pape Niang maa ngi moom di samedi ak dimanche bis dooku ci tey nag jóge nañ ci Ndakaaru ñëw tey ba fii ñuy wax Daaru Salaam Kër Jaxam nga xam da ngay ñëw ba Sokone nga jàdd à droite daw ci àll bi ay presque 15 kilomètres ñëw ci daara Cheikh Idrissa Diop bi nga xam ne bu nu malade mental yi jaaxalee fii leen di indi téye leen fi muy dara joo xam ne amul tox amul génn amul taxawaalu boo fi ñëwee ba def fi ab diir bu la say bokk gisaatee dinañ xam ni am na différence ci ni la jëlee woon du ma sori nag damay woo Pape xam naa ne moom mooy gën a maîtriser lii ne ci daara ji waaye daal tey sori naan Ndakaaru muy Dakar Buzz social ànd ak association ànd taxaw ñu wéradi Pape siyaar naa la. dellu siyaar doom baay di dellu di siyaar ami internet yu Dakar Buzz international di ziar bu baax a baax ki nga xam ni moom moo di DG am mënuñuy ubbi sunuy kàddu te jaaruñu ci moom ndax bu mbir yi yembee sunu borom a ngi ko jaarale ci moom waaye di nuyu ami internet bu association an taxawuñu wéré di TV ñi nga xamante ni ñoo ñuy faral di jàppale amaana sax li nga xamante ni tey moom lañ fi dox si xam naa bu ci kanamee tuuti dinañ xam lan moo ñu fi indi dëgg-dëgg dombaay mais naka mbégteem Pape ci dëkk bi nga xam ne boo fi tàbbee rek da ngay dund leneen ci wàllu yar ak teggin ak ñi ñuy tarbiyee nit ñi nga xam ne boo fi tàbbee da ngay xam ne daal dëkk la boo xam ne am na barke. wallahi boo fi tàbbee da ngay xam ne dëkk bi am na barke ndax fii historique la boo xamante ni boo xoolee diggante Sokone ak dëkk bi rek ay kilomètres yu baree bari la te sunu sang bu tedd bi di Mawlana Cheikh Idrissa Diouf moom mu ñu yombalal liggéey bi ba mu woyof ci ñun ndax munoon nañoo doon taalibeem ba noppi woote liggéey bi mu bàyyi ñu seetaan ñu yoonam nekku ci waaye keroog ba nga xamante ni jaaxle naa ci Daba Ndiaye moom Mawlana Cheikh Idrissa ci laa njëkk a tàmbali di fi indi ay malade mosuñoo beddi mosuñoo dàq dëkk la boo xamante ni nag dëkkub sàkku ngërmande yàlla la dëkk la boo xamante ni dëkkub xam-xam la dëkk la boo xamante ni kër jaam la tuddoon kër jaam kër goo xamante ni maanaam kër jaam waaye sang bi mu ñëwee fii daf koo tuddee Daaru Salaam kërug jàmm gi ndax fii ku fi ñëw amoon ay sax ay wi day deñ
te buñ eggee ci biir Dombaay nga gis malade yi ñu fi indi ñu bari dañuy wax ni ban xam-xam la Cheikh Idrissa Diouf di fajee malade yi fi nekk xam-xam boobu du benn xam-xam budul baat boobu ngay dégg noonu muy kalimatu laa ilaha illallah te suñu borom dafa wax ni man daxala laa ilaha illallah daxalan insi képp ku dugg ci laa ilaha illallah rek dugg nga ci wattug yàlla gi kon bërëb bii bërëbu wattu la ndax nit fa mu yàqoo boo ko bëggee defar da nga ko fay jële yóbbu ko fu muy baaxee ñu bëree bëri ñu indi fii dañ daan nekk ci seen biir kër yi di fitnaal seen i wayjur Dombaay di leen saaga ndey nit bu jàkkaarloog yaayam saaga ko ndey jàkkaarloog baayam saaga ko ndey jàkkaarloog ay rakam di leen dóor te àndu ceeg sagoom kon dafa am lu mu jëfandikoo ba mu yóbbu ko secteur boobu noonu kon buñ demee ba ñuy xeex drogue ci Sénégal te defee wuñu ko nii ñu koy defee rek amaana xeex bi dafa des wax dëgg yàlla Dombaay xam naa ne daal buñ eggee ci biir moom dana gën a am solo di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom laa àndandool sur le terrain Dombaay. jërëjëf di nuyu ñi mu àndal sur le terrain di nuyu itam suma jigéen Salimata depuis Belgique na sa xel dal Ali mi ngi si jàmm gis naa ko te boo gisee vidéo di nga xam ne Ali ma woon ak mii am na différence di nuyu rakkam ummi di wax ni aram tam gis naa ko sama xel gën a dal aram ni ma ko fekkee woon ak léegi ni mu mel. moom kay kéemaan la ma nga na lee di sikar nekk ca baat ba di tudd yàlla ak ñeneen Dombaay wax dëgg yàlla bërëb la boo xamante ni malade yi fi nekk sax koo ci gis mu bëgg a ñibbi rek da ngay xam ni kii ànd na ak xelam à 100% te daanaka ñi ñu fi indi kenn ku ci nekk dinaa la wax kañ lañ ko fi indi ak ñaata jamono la fi def ak kenn ku ci nekk nan la doon dundee ak mbokkam ak ñi nga xamante ni jëlee naa leen ci mbedd mi yan tumuranki ak tolof-tolof lañ doon dund te lii nga xamante ni def nañ ko fi yëpp dara waralu ko lu dul association an taxawu ñu wéré di te yàlla tax ndax nag lu jiñ njaaga ñooy njaag donte ni ñoom du ñu jël malade mental yi ci biir kër gi waaye man may jël malade mental yi ci biir kër gi ànd ak assistance sociale bu AATGW social kon ñii nga gis fii ñëpp ñi ci jóge ci mbedd mi dañ leen di wan ñi wax dëgg yàlla Dombaay ñu gis liggéey bu rëy itam bi nga fi sumb ba tey liggéey bi yemb tey ñu war koo wan mbokku julli mbokku taalibe bi ak bonne volonté yi liggéey boobu tey noo def ba taxawal liggéey bi mel noonu. waaw liggéey bi ni ma def ba taxawal ko Dombaay damaa nekk nitu nit ñi nga nekk nitu nit ñi di dox ci yërmande may dox ci yërmande volet bi ngay yëngu ñëpp xam la ci yërmande ba tey ku doon wër ku gën a am yërmande ci àdduna dañ naan Fadel Niang ndax kaa bu nekk dem nga ci lu nekk gis nga ko loolu munoo koy gis ba noppi ànd ceeg xol bu dëgër munul nekk kon ñun tamit ci wàll gi ñu nekkee muy ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel wax dëgg yàlla ma yàgg a indi ay malade ci daara ji ñuy tëdd ci ay tërin yu metti bu ma fi ñëwee damay jooy ndax lan moo may jooyloo su ma sañoon man fu may tëdd ñoom ñuy tëdd ci tëraay woowu noonu waaye yàlla suñu borom dogalu ko sang bi bëgg na waaye doole ji demewul noonu góor yàlla yi fi nekk bëgg nañ waaye seen doole demewul noonu ndax malade mental nga indi ko muy tëdd ci bassin ci biir néeg bi bu bëggee saw ci biir néeg bi lay saw lu ko waral parce que dafa àndul ak xelam kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo taxaw di leen jàppale ma woo bonne volonté yi wax dëgg yàlla woo ku ci mel ni soxna Umu Diallo jàppale na ma Dombaay jàppale na ma ci liggéey bii nii billahi lazi la ilaha illallah liggéey bii li tax mu woyof toll ci man soxna Ummi Diallo la. léegi rek bi may ñëw mi ngi may woo léegi am xéwal gu muy dugal di ma ko joxloo doomu aadama boo xam ne mosu koo gis. allahu akbar soxna Ummi Diallo. allahu akbar ak ki nga xamante ni moom mooy waa Greensboro North Carolina di soxna Ndeye Fatou Diop ñoom tamit jàppale nañu ma bu baax a baax ak ñoom Ndeye Aminta Michigan ñoom ñëpp dañ maa jàppale rawatina waa assistance sociale bu AATGW social su ma tuddee ki nga xamante ni mooy yaayu Daba ak yaayu Daba ak yaayu Aram moom dina xam boppam bi may ñëw daf maa yox fukki junni ni ma pap jëndal leen ci ay matelas jëndal leen ci lii waaye liggéey bi ñu fi liggéey lépp Dombaay daanaka ñaari néeg yi nga gis rek ñu tabax ko ba ca kaw karole ko ba ci suuf def fi douche def fi ay bunt raax ko peinture ko def nañ fi 1.420.000 1.420.000 te wax dëgg yàlla man sama alal dem na ci de donte ni aw ma dara de waaye sama alal dem na ci de waaye gëm naa ne ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale ba mu woyof amaana ñoom it maa ngi leen di beral ay cant ak ngërëm ndax dara kenn du ñoom kenn daal amul seen fay Dombaay ndax liggéey bi buñ eggee ci biir Dombaay di nga gis ni liggéey nañ fi te tey sunu yàlla dénkoon alal ju bari danañ ko def ay centre yu baree bari ba kenn dootul nekk ci biir kër yi malade mental di la fitnaal wala muy lay sonal kenn dootul dox Sénégal bay dajeeg malade mental abandonné mu nekk ci mbedd yi di tilimal dëkk bi ab dëkk boo bëggee mu set ville propre setalu ko ay oto mbalit setalu ko da ngay fexe kiy indi mbalit mi nga fexe moom mu wér su wéree dootul indi mbalit kon Dombaay wax dëgg yàlla tey moom sama xol dafa sedd ndax jàppale gi ñu ma jàppale ba ma yëg si fii ñi nga xamante ni yónnee nañ ma ay yére ñi nga xamante ni yónnee nañ ma ay tubay ay dàll ba mu woyefal ma ba ma mën a ñëw teg ko ci loxob sang bu tedd bii di Mawlana Cheikh Idrissa.
jërëjëf mbokk yi dañuy ànd dugg maak Pape Niang ci biir di nuyu particulièrement suma xarit suma doomu ndey Giri Sougou nit ku baax nit ku mën a social waaye Mouhamed Amar du ma la bàyyi Khadim Amar depuis Amérique nuyu naa leen Giri Sougou Darmanko bi l'homme social jaa ñu dugg xool liggéey bi. di ko ñaanal yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi li ma wax nag kër pa boo ci dugg da nga jaar ca buntu ba buntu kër gi nag mooy jëmm ji waaye li ñu njëkk a def mooy ñaanal ko yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko fi ba yéen a ji mu am liggéeyal ko ci jaamu yàlla yi mu am gudd fan ak wér ak kattan gu mu ko yeggalee ba képp koo xam ne rek tey jii jaaxle nañ ci yow buñ ko fi indee tey mu def ci yow li nga xam ne moom la nit ñi doon xaar ci yow waaye li may njëkk a wax mooy Cheikh Idrissa am nga ndam ndax li tax ma ne am nga ndam gis naa fi ñenn ci dongo ñoo xam ne keroog bi ñu leen di jël léegi ni fii melokaan wi mu yor ak bi ñu leen fekkaatee fii te am na différence te ku xool xam ne def nga ci ñoom liggéey boo xam ne yàlla kese moom am sa fay ñu ngi ñaan yàlla guddal sa fan te bàyyi la fi ñu bàyyi la nga seerante mbokk yi lay seetaan rawatina am internet Dakar Buzz ak association Ànd Taxawu Ñu Wéradi yi. alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq qadri wa miqdari al-azim bokki Ànd Taxawu Ñu Wéradi te yàlla tax bokki Dakar Buzz bokki aduna bi yëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi kilifa gi Pape Niang di Mouhamadul Fadal sëñ Mouhamadul Fadal ñu ngi lay beral nuyoo ak cant ak ngërëm di la masawu itam jërëjëf jànq bi yàlla gërëm te barkeel tole Allah dara jëf kun fa ñu ngi lay masawu coono
ndax Mouhamadul Fadal barab bi nga ñëw naqadi naa ñëw lool te wax dëgg yàlla amuñu yoon wi naqadi na te barab bi itam sore na fa ngeen bàyyi ko di Ndakaaru ak fii nu nekk nii ay kilomètres yu sore lool la Mouhamadul Fadal yàgg sa mbokk mi nga àndal di ànd taxawu ñu wéradi ñu ngi leen di wax bismillah ñu ngi leen di dalal jàmm ñu ngi leen di masawu coono ñu ngi leen di ñaanal yàlla xam ni liggéeyu yàlla bii day ngeen tee di ànd taxawu ñu wéradi te yàlla tax yow itam nga yor action sociale di dimbali jaami yàlla yi nga xamante ni dañoo lott ci wàllu xéewal loolu day moom rek mooy liggéeyal yàlla ndax jaamu yàlla daal Mouhamad Fadal ci jaami yàlla yi Mouhamad Fadal dama koy faral di wax jamono jii ma toll nii Mouhamad Fadal bu ma yàlla mayoon ay millions tey jii ma di ko def di ko aji ji Màkka tey jii Mouhamad Fadal dama koy jëndee ay toni ceeb fii ma nekk ci gox bii ma nekk am na fi barab yoo xamante ni tey buñ tolloo ci waxtu wi nu toll nga xam ne nii nawet bi sore na dugub yi ñoragul te lañ bayoon daaw jeex na gerte yi ñoragul te lañ bayoon daaw jeex na su ma yàlla mayoon xéewal am na ci ñoo xamante ne tey cere la ñuy añee moom la ñuy reere moom la ñuy ndékkee loolu man teg naa ci sama bët wama sa idna ila bi ma alim na duma wax mukk lu ma xamul kon tey bu ma yàlla mayoon tey ay millions yu ma war a passé ji ma di ko aji ji màkk dama koy jënde ay toni ceeb billaay wallahi tallaay topp tund wii di leen ko wàcceel buntu kër par buntu kër te jëm yàlla rek tax ndax fii day wax dëgg yàlla am na fi ñoo xamante ni ñu lott ci dund lañu su waxtu yi ak see ci nawet kon Mouhamadul Fadal ngeen bàyyi ko gox yu sore ci sow fekk nu ci biir àll bi ci biir xur yi ci biir barab yu lëndëm yi nga xam ni fii neexut a ñëw kon yéen a ngi ji àttal yàlla sëñ Pape Niang yéen a ngi liggéeyal yàlla yéen a ngi ji àttal yàlla li ma leen di ñaanal yàlla kàttanal leen li ma leen di ñaanal yàlla barkeel leen li ma leen di ñaanal yàlla sàmm leen li ma leen di ñaanal yàlla bu leen ci gis suñu bopp yàlla buñ ci gis suñu bopp ndax lii lépp itam yàlla suñu borom rek moom moo ko teg ci seeni loxo kon ku ci nekk rek du sa ndam du sa njàmbaar ndimbalu yàlla la kon lii ngeen yor ndimbalu yàlla la Mouhamad Fadal bisimilah jërë ngeen jëf ju àndul ak wàcc maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem nag équipe yi nga àndal jaami yàlla yi nga àndal ngeen ngeen def gasoil dawee Ndakaaru ba ñëw fii ngir seet sinu indil nu itam seen i ndimbal yal na yàlla suñu borom barkeel leen te aar leen yàlla sàmm leen te yokk leen yàlla yëkkati leen saa iran ak ci baatinan dara jënt bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Pape taxawal na fi ay néeg xam naa jombul di ngeen ko gis indi na fi itam ay lal yu am solo indi na fi itam xéwal yu am solo ngir jaami yàlla yii am fuñ dallu am fuñ nekk ndax loolu mooy suñ problème fii nu nekk nii liñ suñ problème mooy fuñ tëdd lii suñ problème mooy fuñ dëkk ci néeg buñ dëkk lii suñ problème mooy luñ dunde ak néeg buñ dëkk ak lal yuñ tëdd loolu rek mooy suñ problème waaye suñ ko amee rek li ci des lépp mën nañ ko dis yàlla incha allah bu dee wér gi yarami jaam ñi yàlla sama borom mën nañu ko indil ci mbaaxam gi ndax lépp dañ koy ñaan yàlla te yàlla moo ni ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli kon jërë ngeen jëf Mouhamadul Fadal jërë ngeen jëf sëñ Pape Niang sëñ Mansour ñoom góor yàlla yi ngeen àndal yëpp rek ku lim juum maa ngi leen di dalal bu baax a baax a baax a baax di leen masawu coono yi di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak tawfiq ku mel na wuri ak sëñ Paati Suma ñoom ñëpp seen doom a ngi ci daara ji jërë ngeen jëf ju àndul ak wàcc ak soxna yi ngeen àndal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ngeen baal ma. aleykum salaam wa rahmatullahi fi mu daanee rek laay sofee ndax ñi te ngi jël ay millions di ko def ci loo xam ne neexul yàlla ma bëgg rek ñu bàyyi xel jaamu yàlla yi ndax dégg ngeen li mu wax lépp loolu rek la soxla lu dongoy dundee néeg yu nu tëdd ak lal yu nu tëdd mooy wax nag ne ku bëgg jaamu yàlla ñëwal képp koo xam ne jàpp nga ne li nga war suñu borom moo la ko jox te ëllëg dina la ko laaj ñëwal fi de dénkaane la boo xam ne loo fiy dénk ëllëg doom gàcce ndax ñu ni ko jox ay jaamu yàlla leen te yittewoo nañu ko may tàllal loxo nag encore une fois bonne volonté yi surtout yi nga xam ne ñu ngi seetaan Dakar Buzz Social képp koo xam ne mas naa dugal kaa mu am fu mu la yegg nga dimbali ma ci dimbali ñu ci liggéey bi liggéeyu yàlla la de woowuñu leen ci suñu bopp dañ leen woo ci liggéeyu yàlla képp ku jàpp ne li nga war suñu borom moo la ko jox ñëwal nga dugal sa ñaq te xam ne ab dénkaane la tabax étage boo mu egg mun a ca kaw nag te tabaxul jëm ca biir bàmmeel ay nax la nanu bàyyi xel fëlëg nga xam ne ñu ngi dem te xam ne lu ñu fay fekk
du ma ci sore nag bu baax damay bàyyi Pape moom it mu woo ñi nga xam ne ñoom la jàpp ne bu leen wooyu ñun ko wuy ci comme ni ñu ko daan wuy see sëñ Pape bisimilah. jërëjëf Dom Baye ñu ngi dellu di jaajëfalaat képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy bàyyi xel balaa ñuy woo benn jaamub yàlla dañuy dellu di santaat yàlla sunu borom dayab cant waaye di dellu santaat sunu sang bu tedd yi ndax sunu borom dafa wax ni man laa yaskuru naas laa yaskuru la ku santul nit ku yàlla gërëm mënoo loo sant kon balaa ngay sant yàlla gërëm rek foog nga sant nit ki la defal njekk loo xamante ni tële woon nga koo defal sa bopp amaana sang bu tedd bi bu nu bàyyi woon ak Daba Njaay mii rek dana doy waar lool ci ñun association bi amuñu doole mënuñoo jël benn malade di ko fat fenn ndax warkat yeeg naxaatekat yi bis bu yàlla sàkk dañ ñuy tàyyalloo ci liggéey bi naan ñu bu ngeen téyee benn malade ci lu dul yoon ba mu génn àdduna di ngeen dem ci yoon seen àdduna bi yëpp mën ngeen koo passé ci kaso bi waaye ku ma ko ci mës a wax rek dama lay xamal ni man yàlla képp laa àndal yàlla képp bu sunu borom tuddee ni nag sama dund gii kasoo ngi ci te kenn ci jaamam ñi moo ma koy teg kaso boobu dinaa ci yegg du ma def dara lu koy fànq du ma génne benn sarax bu koy fànq du ma génne benn ñaan du ma dem ci kenn di ñaan lu ngir mu fànq loolu damay toog rek lépp loo xam ne sunu borom wàcce na ko ci sama dund gii damay sax ci tawxiid ndax lépp lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole te dara mënta yëngu te yàlla yëngalu ko kon dañuy delloo njukkal bu baax sunu sang bu tedd bii li ñu fi yor tey ci ay jaami yàlla yoo xamante ni andi nañ leen ci bërëb bu tedd bii ñu ngi toll ci fukki nit ak ñeent te kenn ku ci nekk néew na ci ñoom weer dee kenn ci seeni mbokk yëkkati fukki dërëm ni ma Pape maa ko jàppee ci dund gi su dee am na benn lay doon wala ñaar ci ñoom waaye it du toppante mukk te bërëb la boo xamante ni boo joxee nit sa doom mu di la defal loo mënul ci sa bopp ci sa doom soo ko fayul sax war nga koo mën a jox lu sa doom di dundee xam ni yàlla ci yow la ko wàccee lépp luy waru garam yow yaa ko warloo ak moom ndax yomal xiyaam kat sunu borom nee na kenn ku nekk ci yéen dinaa la laaj sa njaboot ci lan nga ko sàmmoon boo dee dund ci saayir dina la laaj njabootu saayir gi waaye boo dee dund ci baatin nag dina la laaj sa njabooti baatin bërëb bii nag dafa nekk bërëb boo xamante ni dëkkub bànneex la dëkkub leer fii dara lu neex amu fi fii li fi am mooy jaamu yàlla ak liggéey amul tux amul saaga amul waxante lu ñaaw amul ànd ak jigéen joo takkut góor yàlla yi fa ñuy nekk ci laa ilaha illallah la ñuy xëy ci la ñuy yendu soxna yu tedd yi fa ñuy nekk ci laa ilaha illallah la ñuy xëy ci la ñuy yendu ñu bari dañ may laaj sëriñ bi lan lay fajee ñi nga xamante ni hôpital yi sax mënuñu leen a faj ndax bëri na ci ñoo xamante ni seeni mbokk daw nañ ci hôpital yi ba sonn ni gisuñu dara ñu daw ci sëriñ si ba sonn ni gisuñu dara te pourtant ministre de la santé et de l'action sociale mi ngi gis liggéey bi nga xamante ni ànd taxawu ñu wéré di ñu ngi koy def tey lii ñuy def moom la waroon kon sunu fekkente ni am nañ ay bëgg-bëgg wala ay yitte yoo xamante ni dafa jëm ci jaam ñi moom ministre de la santé di monsieur Abdoulaye Diouf Sarr ba ci président de la république Macky Sall bu ci defee loxoom ñun dinañ ci nekk bu ci deful loxoom ñun yàlla la ñuy liggéeyal kon Dom Baye ñu ngi sant yàlla bu baax di delloo njukkal sunu sang bu tedd bi di Mawlana Cheikh Idrissa di dellu di sant bu baax a baax jëwriñu daara ji muy Baye Alassane ndax wax dëgg yàlla sang bi bu demee soow moom la fi bàyyi sang bi sax du fi wuute bu nekkee Dakar mi ngi fii bu nekkee fii mi ngi fii mu bàyyi fi ki nga xamante ni mooy jëwriñu daara ji mu am yërmande ci malade yëpp day bàyyi liggéeyam nekk ci malade mental yi te mu ngi nii du weer bu dee buñ ko yónnee dërëm bu gën a ndaw kenn fa mën a dem ci sa cerveau bi pour mën ko contrôler pour mën ko teg ci route bi mu war a jaar pour nga mën a am jàmm fii dañ lay yóbbu ci tool yi ngay liggéey bërëb la boo xam ne nag li fi góor yàlla yi di liggéey amul benn sareet bu mës a gaare fii yóbbu ci àll bi lu ñu jaay fii lépp luñ fi liggéey dañ koy dunde dégg ngeen sëriñ bi ni mu ko waxee léegi nee na su ko yàlla dénkoon ay millions yu mu war a demee makkatal mukarama man Pape Niang gëm naa ni
billahi lazi la ilaha illallah gëm naa ni mu jox ko waa tund yi kon duñu guddal waaye dañuy woote ci ndimbal ak yërmande teenub yàlla baa ngi nii ku duy di nga feesal waaye ku duyul nag ñëw leen ñu root adduna bi dëkkuñu fi dañuy root teenub yàlla baa ngi nii ku sandaal fees nga ñibbi lan ngay feesal ba war a ñibbi fan nga war a ñibbi kon boo ñibbee war ngaa am loo yóbbaale ndax xale yi dañ laa war a xaar ndax sëriñ kuy wàcc te yóbbuwoo sëriñ say doom duñu la yaakaar te yàlla bu la bëggee gàllankoor ci yoon bi dana la gàllankoor te dara du ko dindi kon ñu ngi santaat yàlla bu baax di sant mbooleem ku nekk ci daara ji di sant Baye Jiili mu nga xamante ni moo tabax bërëb bi ba mu yegg te du café goo xamante ni jox nañ ko su ma waxee rek mu ne ma Baye Pape yiw wi ngay ut ci yàlla ñu bokk di ko ut moom laay ut tey lii ma tabax fii su ma ko doon liggéey feneen danañ ma fay xaalis bu bëri waaye damay jaamu yàlla bërëb bi daara yërmande la xool leen ñi ma fi indi ñëpp kenn ku ci nekk dina yëkkati kàddu ngeen xam ne bërëbu yokkute la tey su ma yàlla dénkoon alal billahi lazi la ilaha illallah kenn dootul dox ci biir kër ba fekk fa malade mental buy yëngal seen waa kër kenn dootul dox ci mbedd mi ba dajeeg benn malade mental te àll bi wallahi bu ci état jàppoon bu ñu ko xàllee léegi ñu am solution ci malade mental yi ndax xam naa ni kilifa gi yàlla dénk na ko loo xamante ni nii du la jox nga naan du la jox nga sangoo waaye bu la xoolee rek sa aajo faju kon sant ak ngërëm dombaay daal wax dëgg yàlla li ñu bëgg daal mooy dund lañ bëgg dund gu doy na ñëpp ñëw wallahi saa bu timis jotee góor yàlla yi jël ay bool takk saret bi ñii dem leeraan ñii dem kër Aliou ñii dem ci yeneen gox yi Bangaleer ngir ñu màjjaal cere siim ko booleeg li ñu yàlla wërsëgal fii ci la ñuy reer bu bët setee ci la ñuy ndékki li ñu am ci ceeb ci la ñuy togg lu ñu am boole ci dunde ko noog jaami yàlla yi fi nekk noonu la ñuy dunde te tey jii de bu fekkoonte ni tey jii doole ji mat na ko kon kenn dootu màjjaale di fi indi waaye nag dana baax yàlla moom kum liggéeyloo rek dalaa nar a añal yàlla kum liggéeyloo rek dalaa nar a añal ku yàlla sant liggéey rek tegal na la añ te bu añ bi noppee ñëpp danañu ca xacc jërëjëf Fadel kon suñu jëf sëñ Pape Niang noonu rek la lépp dana baax bu soobee yàlla lépp dana baax incha allah lépp dana baax bu ko waxee rek suñu xel dal ndax làmmiñam bi barkeel na macha allah ba lu mu ci tudd mu am dama jox nag kenn koo xam ne ku ne xam na suma diggante ak moom mi Sora sànq Pape daa def erreur parce que dina Sora ni mu mel ci man ma ne ko ni mu mel ci ñun moom jël sax moom jël puus na Pape léegi man maa taxaw léegi nekkatul xeetu Pape sama xarit la kon Sora yow tey liggéey bu mel nii jaamu yàlla di ko liggéey di ci dimbali jaamu yàlla yi lan ngay wax bonne volonté yi nga xam ne tey jii ñu ngi yor seen alal te ñàkk a wuute ñàkk a xam fi ñu ko war a dugal pour mën koo def ci bërëb bu sell bi nga xam tey ay jaamu yàlla fi nekk ñu war leen a dimbali tey wooteel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa Dakar Buzz Social rawatina ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Fadal maa ngi lay siyaar bu baax a baax te di la masawu ci coono yi di la jaajëfal di wax ne yow dafa am lu ñuy xool ci sa jëmm ji ngay royuwaay ci suñ jëmm yi maa ngi siyaar bu baax a baax sang bu tedd bi nga xam ni mooy Maulana Cheikh Idrissa Diouf nga xam ne moom dafa nekk bàyyi Pape Niang démb ak bërki démb bi dara dul dara bi kenn xamagul Pape Niang bi kenn xamagul soxlaagul Pape Niang ci la àndoon ak moom wax dëgg yàlla ñu di ko sant bu baax a baax di ko masaw ci coono yi te di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi moom Maulana Cheikh Idrissa Diouf ànd ko ak njabootam yëpp mëbatam ci jaam ñi rek mooy kaay yi ñu ko indil kenn ku ci nekk suñ borom dogal tawféex ci yow ba nga delluwaat say mbokk ndax mëbatam rek mooy jaam bu nekk jëriñ moromu jaamam moo tax muy jaamu yàlla ci jaamam ñii di sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy Pape Niang damay wax ni maa ngi ko dégg léegi muy wax ni Sowru sax moo ñu jàppandal benn oto déedéet damay wax ni moom moo ma dimbaleeti ndax saa su fekkente ni rek yëngu naa sama yaram bi ma yëg ci ni lii may liggéey ngir man rek yàlla laa ciy sàkku rek dama koy santaat bu baax a baax a baax a baax kon moom moo ma dimbaleeti di ko ñaanal yàlla sama borom mu yàgg fi loolu moom Pape Niang kartanal ko dooleel ko ba yéeneem ci jaamu yàlla yi yàlla kartanal ko dooleel ko ba lim yéene ci jaam ñi rek mu yeggale ko ak sagoom ci barkeb alxuraan Baye Fadel sànq bi may teewlu kaddu sëriñ bi ci kaddu yi mujjee wax rek fi ma toog rek amaat naa ci beneen yëg-yëg
ku yor njaboot gu toll nii ku nekk xam na ni kenn ku ci nekk ci sa biir kër xam na ni ndekki kër rek dafa metti nga yor ñaari tut tànk képp ci kër ndekki li rek dafa metti rawatina yàlla dénk la njaboot gu toll nii sëriñ bi wax ne bu timis jotee dañuy takk saret dem màjjaale luñ dundee te Baye Pape day faral di wax kàddu gu am solo muy bàq bi tooy na kujj di nga góob te ngërmande ak yàlla saa su nekk rek sàkku teef yaa ngi fi damaa xamul ndax jaam ñi ñoo ko nangu la sàkku wala lan moo xew barab bu mel nii nga xam ne lépp loo fi dégg yàlla la lépp loo fi gis yàlla la kàddu yi yàlla la jëf ji yàlla la image bi yàlla la lépp yàllay kese te yàlla rek tax nga ciy dégg moom nga ciy gis te xam nga ni loolu moo ci am jaamu yàlla yi di wax ne ñoom jaamu yàlla moo leen yitteel kuy jaamu yàlla romb jaamukatu yàlla bu mel nii gëm naa ni néew ma doo ko gisaat waaye du yomb ndax ku ne xam na ni boo wàccee ci tali bu ñuul bi ñaata kilomètre ngay daw pour yegg si fii ci àll bi kon nag dañuy masoowaat bu baax a baax kilifa gi waaye ñoo ngi woo bonne volonté yi Sénégal gi ñu nekk am na ñu yàlla wërsëgal am na ñu yàlla defal xéewal am na ñu yàlla defal ay tawféex waaye yàlla bu la dénkee xéewal nag te nar la caa dimbali daf lay xiir ci nga koy def fi yàlla gërëm bari waa na ko yàlla dénk alal mu de ca def leneen fekk suñ borom namu ci leneen lu dul duma ko ëllëg yowmal xiyaam xéewal googu nag bu nu ko suñ borom naree jox yàlla nañu ko xañ ndax saa su nekk rek am na ñoo xam ne tey bu kenn rek jàmbatee xiif ci dëkk bii ñu nekk rek wallahi azim yar bi dal na ci seen kaw ndax am na luñ dundalee jaamu yàlla yi ba dootuñu xiif kon nag nañ ko def ci jaamu yàlla yi te jëmmi yàlla rek tax sang bii di Maulana Cheikh Idrissa Diop boo demee këram ci sowu duñu yelwaan déedéet duñu yelwaan amu fa dañuy barkeelu comme ni ko kër yëpp di defee kon nag fii ñu nekk ni mooy daara ak tarbiya gi nga xam ni tout tànk yi nga fiy gis ñu nekk ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ñii bariwul daara yoo leen yóbbu ñu téye leen wallahi asim bariwul daara yooyu yóbbu tout tànk yi toll ni ñu téye leen wallahi asim bariwul ndax sëriñ si ci bari fi ñuy soxlaa taalibe rek mooy fi mu mënee uti andi te ñii tollaguñu fu ñu utee bay mën di andi kon ci la ànd ak ñoom comme kaaw Baye Pape Niang waaye nag ñoo ngi ci woo Sénégal yëpp di tàllalaat ñëpp loxo ci ngeen teg loxo sëriñ bi ngir jëmmi yàlla te yàlla rek tax ngir moom yëg-yëgam ak yéeneem mooy jàmm yàlla yi di lekk ba suur di naan ba mandi di tëdd fu nooy loolu mooy yitteem mooy yéeneem ni mu nekkee ci yéeneem ci xolam bu ko nekkee woon ci poosam du woo kenn moo ko ciy defal boppam ndeem yàlla nag dénk na ko yéene ji am nañu yàlla dénk xéewal gi ñoo ngi woowaat bonne volonté yëpp ci ngeen jaamu yàlla ci jaamam ñi jàppale Pape Niang ci liggéey bi ci jaamu yàlla yi lépp loo ay mën a jaayante te yàlla rek tax mu am lépp lu jaam bi di yittewoo di aajawoo ci xéewal lépp lu nit mën a am te mën koo jaayante ngir jëmmi yàlla teg ko ci loxoy sëriñ bi mu teg ko ci loxoy jaam ñi ñu barkeeloo ko te yàlla rek tax jàpp naa ne sàkku ngërmande yàlla mënees na ko amee foofu bàyyi fa dem. jërëjëf Hadji Mansour di nit ku baax moom tam di kenn ci Pape Niang waaye di kenn ci liggéey bi di borom pas-pas kàddoom am solo saa buñ ko déggee rek mu jàjjiwaat nit ñi li sa yab laa doon wax rek lu baax nag am na woote waaye amul xaar moom am na woote waaye amul xaar liggéey bi Pape Niang simbu nag tey def ko fii ànd ceeg association ànd taxawu ñu wéradi li leen bëgg a présenté donte li ñu bëgg amaguñu ko ndax li ñu bëgg mooy collecté def ko ay chambre par chambre kenn ku nekk ñaan nañ yàlla malade bu ne ak néegam comme liggéey bi ñi la dooree nag dañ leen di wan ndax nit ñi la sa yab laa daan wax laaj leen nu joxe waaye def fu nu gis loolu la leen bëgg a wan nag ngeen bëgg a xam ne li ngeen di jox Pape mi ngi koy defaat ci jaamu yàlla yi loolu nag kilifa gi laay bëgg ñu àndal mu présenté ñu liggéey bi wan na ko ndax lépp ci moom la ñuy ñaan rek yàlla gën a guddal fanam te bàyyi ko fi ndax bàyyi ko fi ci kanamu nit ñi mooy njëriñu nit ñi ñu ngi ñaan nga gudd fan loolu te mucc ndax boo guddee fan mucc rek suñu xel dina gën a daal waaye la seet laat waxoon rek laaj ñu joxe def fu nu gis nan leen bon liggéey bi Pape Niang sumb fi ànd ko ak waa association anti wéradi waaye jàppale leen Pape Niang ndax Pape kat li ma naan ndawalu guddi la boo ko lambee da nga yaakaar pour yow kese la te ñëpp la bëgg a dimbali te doole matewo ko waaye xol bi yaatu na yaatu goo xam ni boo fëggee xolam bi di nga xam ne dimbali doomu aadama yi moo ko tax a jóg te xam naa ko bu wér lu ko waa jox mu joxat ko jaamu yàlla ba jël alalam def ci ku mel noonu nañ ko tegaloo ko te jàppale ko kon sóoru ñu dem bu xool liggéey bi ànd ci kilifa gi nag wan leen liggéey bi nga xam ne moom lañ fi def
door a ñëw te fekk na lii jàppandeekul fii laa leen dugal fii man maa ko tabaxoon daan ci denc ci ay bagage waaye ma jox leen fii ndax booba taw bi bari na te aw ma fu ma leen dugal néeg yi moo fi nekk te néeg yi ci bari day senn waaye ca la Pape ñëwee nag bi mu gisee lii rek la ma ne bàyyil ma song fii tàmbali nag daal di koy tàmbali di ko tabax nag ma daal di koy rëddal fii lii lépp dama ko koy jox lu mu ci mën tabax rek na ko tabax pour ñoom dama koy jox lu yaatu mu tabax ko ba clôturer ko mu nekk benn bul bu soobee yàlla incha allah yii yére lii lépp ay yére la moom moo ko fi indi ci suba saak bu mag yére yi dañ cee tànn am yi ci sol ndax yére yi itam itteewoon nañ ko yére yi itam njaboot gi fi nekk itteewoon nañ ko ndax ay góor a fi nekk ak i jigéen te daanaka loxo kenn nekku ci xanaa sama loxo bu ci mooy loolu loxo Pape Niang mi ndimbalu yàlla dong lañ ciy demee moo tax ndax ñu ci bare bare dañ ma leen a jox seen waajur bàyyi ma ak ñoom ah may itam ma waaye yàlla du la bàyyi. déedéet waaw bàyyiwuma dara gis nga ko sama ah macha allah gis nga ko tabax bu mucc ayib la sama tabaxkat bi jiili Baay Faal la moo laxasaayu ci daara ji ca kër ga la nekk lépp lu ñuy tabax day engagé ñëw tabax ko te du ci fayee ko dara kii nii ngay gis nii waaw entrepreneur maçon la lu ko tëj ci tabax amul lii biñ ne bi màggal gi desee terutel weeru màggal gi keroog bi weer wi teru def na ba mu amee ñetti fan la ñëw tàmbali ko ci la ko songu te ci la nu màggal gan yi bare ci màggal gi fii lañ dallu ndax gis nga daara ji ni mu toll waaye bu màggal jotee day fees del ndax tund wi yëpp ci man la ñuy màggale ba Dakar damay rey nag fii wàcce ay kaamil ba tey du ñu am fu gan yi dëkk waaye fii sëñ Pape aide na ma lool ci màggal gi gan yi màggal yi bare fii lañ dal gis ngeen lal yi masha allahu rabbil alamin yi lal wax dëgg yàlla yi de tubaarkalla masha allah masha allah est-ce que toogal Fadel est-ce que waaw liggéey bu mel nii bu ko Pape Niang liggéeyee yàlla kese ñor la dafa mel tey xam naa am nga mbégte tey soxol seet kontaan naa ba àgg ci lool ndax su ma mosaan sëñ Fadel soo mosaan dugg fekk taalibe yi tëdd ci suuf day am lu des ci man te awma ci pexe kon bu ma defalee lii dëgg la da ko def ngir yàlla def ko ngir malade yi waaye man ñi malade yi fekk si maa ci gën a kontaan Pape liggéey nga liggéey bu rëy sëñ Fadel liggéey bi kontaan naa ci bég naa ci yal na yàlla sa borom yokku leen kattan yal na yàlla sa borom yokku leen kattan yal na yàlla sa borom wéeral seeni jëmm yokku ngëm gi yokku maqaama bi yokku xéewal gi yokkal leen barke defal leen teraanga li ngeen di def ci jaabi yàlla yi yàlla sa borom wëlbati ko muy barke ak xéewal ak mucc ak kaaraange ak yokk ak yëkkatiku jóor ko ci seen kaw ba ba àddunay tukki ba ca seeni doom ak seeni sët ak seeni sëtaat ndax Mamadou Fadal jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi waaye lii mooy jaamu yàlla fekk koo xamante ni amoo foo dëkk bu taw bi jotee sama néegi ñax yee ni ñuy senne nga defal leen lii senge ko waxuma la loolu nga def ci lal def ci mat la ñuy ñëw di ci tëdd waaye lii rëy na lool ci yàlla waaye sëñ Modou Fadal lii rëy na lool ci yàlla bég naa ci kontaan naa ci te ñaari néeg la ko def bii ak bee nañ dem xool ba ca des kontaan naa trop kontaan naa bég naa ndax lii de wax dëgg yàlla dafa mel ni tey man nga ko defal dafa mel ndax man ku defal jaami yàlla yi rek man nga defal dafa mel na man nga ko defal dafa mel na man nga ko defal maa ngi lay ñaanal yàlla maa ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla yokk la yal na yàlla barkeel la yal na yàlla aar la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla darajal la làq la fu yàq yeegul jox la barke ngërmaane doole baatu laa ilaaha illallah barke maam xaadim rasul gaaw kun fekk barke lii kontaan naa ci lool kontaan naa ci lool
tey xale yi buñ tëddee sax daañu biddanti macha allah macha allah jéy liggéey bi rafet na liggéey bi rafet na yal na yàlla fay leen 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 te lal yi ki ko doon jox sax moo manqué waaye bëggoon na lal yi ëpp mu nga gis nga ko macha allah ah liggéey bi rafet na liggéey bi rafet na liggéey bi sell na ki ko doon liggéey caaxaanu ci waaye Pape mi ko doon liggéey itam caaxaanu ci wax dëgg yàlla liggéey bi sell na rafet na kontaan naa dégg na ndeysaan ndeysaan boo xasee teew rek jeex na waaw daf maa rus Fadal macha allah liggéey bi rafet na ñiy dimbali Pape Niang di ko jàppale ci liggéey bi xam nañu day li ñu jox Pape Niang mi ngi koy delluwaat ci jaami yàlla yi te lii rek la nag nii rek la nag jaamu yàlla ci jaami yàlla yi sëñ Mamadou Fadal alxuraan day wax ni yéen ñi am alal ndax da ngeen di tabax étage yi muy gudd waaye du ngeen ko dëkkee ndax da ngeen di denc alal ji di ko gën a barale ci doom yi ak alal ji ba ngeen gane bàmmeel yi xaala laahu taala afa tajma'uuna maa laa ta'kuluun afa tabnuuna maa laa taskunuun takaasuru fil amwaali wal awlaadi hattaa zurtumul maqaabira da ngeen koy dajale du ngeen ko lekk di ko tabax muy gudd du ngeen ko dëkkee ëppalante alal jeeg doom ji ba ngeen dugg ci bàmmeel yi maa xaraka bi rabbikal kariim ana doomu aadama lan moo la war sa digganteeg sa borom jaami yàlla yaa ngi xiif amuñu lu ñu lekk jaami yàlla yaa ngi rafle amuñu lu ñu sol jaami yàlla yaa ngi fanaan ci biti amuñu fu ñu dëkk amuñu fu ñu tëdd nga denc ay millions sëñ Mamadou Fadal millions yooyu lan la jariñ la mu jariñ lan la maa ko moom kese est-ce que wóor na di nga ko lekk étage bi ndax wóor na di nga ko dëkkee kon ku ci am dërëm ñaari dërëm jëlal benn dërëm bi def ci yàlla fulandil la ko delloo la ko xaala allahu taala fi qur'anil karim masalul lasina yunfiquna fi sabilillah ka masali abati anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata abatin wallahu yudafi'u liman yasa'u yàlla nee na ki jël alalam di ko def ci yoonu yàlla nee na mi ngi mel ne ki bàyyi ba bàq bi tooy mu jël benn doo fépp dugub def ko ci bàq bi nee na bu amee ay fan bu génnee benn lay doon nee na bu amee ñaari weer nee na dana toj nekk juróom-ñaari gattax nee na juróom-ñaari gattax yooyu buñ demee ba mu amaat ñaari weer danaa ca focc ay gub gu ci de danaa ca defa téeméeri pépp noonu la koy fulandee waaw ndax bëgguñu fulandik yàlla googule te du yem ci àdduna rek àdduna ak alaxira lay dàmbe kon Mamadou Fadal jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ku am looy denc ko ci bàmmeel ku yeewu ci bàmmeel di nga ko ittewoo sëñ Mamadou Fadal alaxira ñaar rek fa nekk mooy fooyu ak mawu ki fa fooyu mooy ki fa def lu bari def tuyaaba ju bari bu ñëwee du ca may kenn moo koy xeewloo mawu nag mooy ki fa defuloon dara bu ñëwee du fa fekk dara barke démb ci màggal gi maa ngi koy misaal waa tund wi man leen xanaa gisu leen mbott waaw man leen koy bay sa baxaw te mbott mu tëb nga tàcc ko sa baxaw dana booy bàyyil mbott yi ñu tëb teew nga bay baxaw bi bu noor bi jotee mbott dem ba ci juróom-ñaari suuf mu tëdd fa du am lu mu lekk di ndax bayu toon yow mi bayoon ngay dundee li nga lekk man leen alaxira lañ lay misaal alaxira rek lañ lay misaal ku fa def lu baax di nga ko fa fekk ku fa def leneen doo ko fekk wasalaamaaleykum wa rahmatulah Fadel kontaan naa borom la jërëjëf Seydou jërëjëf kilifa gi kontaan nañu ngeen gis kaddu yooyu mu rotal tey waaye muy kaddu mbégte rek muy kaddu koo xam ne kaddu yàlla la muy kaddu yoo xam ne lii rek moo mën a tey gis fëgguma dënn bi waaye xam naa ne xol bi sedd na ndax dafa bëgg lu baax dafa bëgg dimbali jaamu yàlla yi nan ko gën a jàppale nan ko gën a dooleel ndax li ko waay jox mu joxat ko jaamu yàlla yi barab bii tey ñu fi def tey bu fi tàbbee da ngay xam ne li ngeen jox Pape sànniwu ko Seydou nañ def wax ak ñi nga xam ne nag ñooy malade mental yi fii nii nag benn par benn waxtaanu ñoom seen nekkin ndax tey lépp la leen bëgg a wan tey ak Dakar Buzz Social waaye ak association en taxawu ñu wéradi lépp dañ leer tey Seydou ñu dem ba tey ni ma leen ko waxee rek ñu ngi toog di waxtaan ak ñenn ci nga xam ne ñoom wéradi xel may fekk fi kenn tam koo xam tam dañ ko fi indi biñ ko fi indi ak léegi nag wax dëgg yàlla suñu xel dal na ci ñu bokk laaj ñaari kàddu rek pour ay bokkam mën koo gis seen xel gën a dal ku baax nuyu naa la. waaw maa lay fay. tur bi naan la. Abdou foo dëkk. Abdou Gueye man Louga fu ñuy wax Louga. Abdou Gueye yi tey seen nekkin ci daara ji fii tey. nan ngeen nekkee ci daara ji fii di ngeen lekk di ngeen naan wala. waaw wala bëgg nga ci ma ko wax ma tey nan ngeen nekkee ci daara ji. waaw danañ lekk danañ naan waaw. waaw.
parce que dégg naa ko rek biñ la fii da nga xawoon a sonal seen waa kër ba naan da ngay fitnaal sa yaay di ko dóor yooyu mbaa bàyyi nga loolu. waaw bàyyi naa ko waaw. waaw. lan ngay wax sa yaay tey mi ngi lay seetaan loo koy wax. waaw man kay maa ngi tane laa koy wax. waaw. bëgg ngaa ñibbi wala fi nga bëgg a toog. non bëgg naa ñibbi kay. waaw. fii xanaa neexul. fii. non naqariwul de. waaw. boo xëyee looy def. bu ma xëyee. non man du ma def dara liggéey laay def. waaw. lan ngay ñaanal Pape Niang tey bi nga xam ne moom moo la indi fii tey. waaw jàpp ci sa ba nga mel ni. waaw maa ngi koy ñaanal li mu bëgg yàlla na ko yàlla na ko yàlla defal waaw. waaw. looy wax sa yaay tey mi ngi lay seetaan loo koy ñaanal. li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ni ko maa ngi tane waaw li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal waaw. waaw. jërëjëf. waaw. ay Seydou di ma la ko waxee rek keneen ñi ngi toogaat tam mais li ma ci gën a daaneel mooy kenn ku ci nekk ak lalam. kenn ku ci nekk ak lalam loolu lépp dafay bokk ci li nga xam dafay gën a dalal xel parce que dafay am hygiène kenn du jox kenn microbe kenn du sonal kenn ma laajaat keneen koo xam tam mi ngi fi. ko baax nuyu naa la. ñoom lay fay. tur bi nan la. Xaadim Seck. Xaadim yow yaay borom jumaa ji. waaw dëgg la. kañ nga fi ñëw. man yàgg naa fi nag dip si noor ba tey ma. tey seen nekkee ci daara ji tey ba ma ko doon résumé tey nan ngeen nekkee fi. sant yàlla rek. sant yàlla rek. mu mel ni fii bu ngeen xëyee looy def boo xëyee looy def. fii buñ xëyee ñu ngi si tool yi bu wàcc jotee ñu wàcc bu ngoon jotee ñu dem gontu ji. waaw fii moom ñëpp benn la. waaw saa yuñ xëyee daal. lu ñu sant rek ñu dem si lu ñu tere itam. ñu bàyyi ko ndax noonu lañ ñu fi indee. waaw suñ demee nag ba suñuy mbir leer. waaw bu ñu delluwaatee suñuy kër ndey ak baay. waaw su boobaa moom suñu nekkinu bopp la ñuy nekk. waaw ndaxte ndey ak baay dañ koy génn. tey lan ngay wax sa yaay mi ngi lay seetaan ak say bokk yi nga xam tey gëj nañ laa gis te namm na leen loo leen di wax. kan sama yaay moom awma lu may wax si moom ndaxte nàmp lu ma sax ferewuma si moom man xel kom laa yaroo fa laa màggee fa laa yaroo xaw ma ndey xaw ma baay ba doon magam jëmm waaw kon yaay moom lan laa mun si moom su ma liggéeyee teral ko rek kese. looy ñaanal Pape Niang mi nga xam ne mooy njiital association bi indi leen fii tey. Pape lu mu bëgg yàlla na ko suñ borom defal ay bëgg-bëggam suba ba ngoon jot yàlla bu si dara tardé. laayal asim. boo demee nag après di nga bëgg wut soxna ak yooyu. waaw man moom loolu sax du sama problème moom wax dëgg yàlla. problème bi kon. man moom fu ma nekk rek sant yàlla. ak fu mu munti doon ndax tey Bargny gee ma nekk ak Tëngéej jëm ñaaj yëpp fu si nekk añ sax duma ko jënd may lekk ba suur mairie foofu fu ñu gis nit koo xamante si nii mooy loolu waaw dañ koy def comme doomam yëkkati teg ne waaw kon tey ñun manqué wun dara ak ku munti doon itam waaw fonkal foo nekk daal fonk ko ba mu mel ni sa kër ndey ak baay waaw loolay àddina. mais daal fii daal lépp jàmm. lépp taw feex billaahi asim lépp jàmm. kon ma bàyyi la nga tëdd sa kaw loolu sonu noppalu. waaw amul benn problème. yaay suñu xaar sant. jërëjëf Seydou ma toog ak keneen tey laaj tey fekk mu tëdd ci lalam ku baax maa ngi lay nuyu. doole nañu siyaar bu baax a baax. tur bi nan la. Mamadou kañ nga fi ñëw ci daara ji. waaw ñoom Pape Niang ñoo ne fi indi quoi. waaw. yàgg nga fa la yàggoo fi. waaw xaw nañ fi yàgg nag tuuti. yàgguñu fi noonu. tey nan ngeen dundee ci biir daara ji tey. waaw lépp taw feex waaw ñi ngi yeewu ñi ngi sikar ñi ngi dem tool yi bàyyi ji waaw lépp lu sëñ bi wax daal ñu ngi ko kay defal quoi. waaw di leen siyaar nag yéen ñi. waaw di leen si acte bii ngeen di def nii. acte bu am solo la. dugg si biir kër yi fekk ñi nga xamante ni seen yaram neexul ñu indi leen fii quoi waaw di leen jàppale lu baax la loolu noonu. lan ngay ñaanal Pape Niang. waaw gudd fan ak wér rek. waaw ñaan tamit la nga xamante ni comme leenu soxla rek si daara ji. waaw ñoo mooy leenu wax rek dolli ndimbal. dolli ndimbal bi nu wax bi ni nit lu waay am rek xam nga rek waaw kañ dolli ko ñëw jël sëñ bi jox ko pour mu jox ko taalibe yi ndongo yi affaire yooyu noonu. daa ma gën a xam daal. looy wax sa yaay ak sa mbokk yi nga xam ñu ngi lay seetaan. di leen siyaar rek di leen bégg ñaanalante rek jàmm salaam quoi. waaw. mais ba ngaa ñibbi. waaw bu heure bi jotee rek. daanaka daal bu heure bi jotee daal. daanaka bu heure bi jotee kon daanaka bu heure bi jotee demal toog. ba tey ñu toog ak keneen rek Ndiogu maa ngi lay siyaar. ziar. maa lépp jàmm. sant. Ndiogu kañ nga ñëw ci daara ji. naa yàgg tuuti. def naat. matu ko de. tey seen nekk ci daara ji yow. nekkeen ci daara. ñoo ngi sant yàlla bu wér.
tey jii ñi bari gëj na laa gis tey dal koy wax sa mbokk yi sus seen waa kër sa yaay ak sa famille yi nga xam tey ñu ngi lay seetaan. sa mbokk yi nga xam ne gëj na laa gis ku ci mel ne sa yaay ak sa frère ñi nga xam ne gëj na laa gis tey loolu leen di wax. am mbokk yi ñu ngi si jàmm salaam ñu ngi sant maa ngi sant bu wér. ñu ngi si jàmm salaam moom. fii boo xëyee lu ngeen di def. fii moom man ñoo ngi sant bu baax maa ngi sant bu baax ñoo ngi sant bu baax. tey lan ngay ñaanal Pape Niang. Pape Niang yàlla na yàlla defal jàmm. yàlla na yàlla defal jàmm. yow kon nga dëkk ci Dakar. man Dakar. Grand Médine. d'accord bëgg nañ boo gënee am tawfeex après nga dem seeti seen waa kër. ñun moom ñoo si jàmm. kon daa mel ne bëggoo dem fi nga bëgg a dëkk de. jàmm bu wér ñu ngi sant yàlla bu wér ñu ngi si jàmm bu wér. jaajëf kon ma seeti keneen koo xam ne rek ci la bokk moom tam. jërëjëf bokk yi ma toog ak keneen nag muy Ngañ moom tam ñu fekk ko ci daara ji Ngañ siyaar naa la. dellu ziar. ba am nga jàmm. waaye maa ngi am jàmm nag quoi. Ngañ fan nga dëkk si Dakar. Dakar si da damel la dëkk quoi. kañ nga ñëw ci daara ji fii. daara ji yàgg naa fi nag de. oui. tey noo gisee daara ji tey. nu ma gisee daara ji. non daara ji moom neex na quoi. oui am na jàmm. oui loo bëgg da nga koy am bool nga laajee boo ñàkkee. oui. boo xëyee lu ngeen def boo xëyee looy def. boo xëyee. boo xëyee moom liggéey ngay def quoi. si lañ lay woo quoi ñoom ñoo lay woo liggéey quoi. oui. tey lan nga wax seen waa kër tey sa ñoom yaay ak say frère ak say sœur loolu leen di wax tey ñu ngi lay seetaan. sama ñoom yaay sama ñoom frère. non gëj naa leen gis nag quoi. tey ñu ngi lay seetaan ñoom laax ñu ngi di la seetaan tey loolu leen di ñaanal. nit ñi may seetaan. maa leen di ñaanal yal na yàlla yokk gudd fan si ñoom quoi. si kàddu suñu borom subhanahu wa taala quoi. oui. loolu ñaanal Pape Niang sa xarit. Pape Niang de non Pape Niang moom maa ngi koy ñaanal yal na borom bi yokk gudd fanam quoi. si kàddu suñu borom subhanahu wa taala daraja Seydina Muhammad rasulullah sallallahu taala Seydina wa Mawlana Muhammadin. naka daara ji fii neex na. oui daara ji moom neex na quoi. oui. lekk dem tool sikar. oui lekk dem tool sikar la. oui. sikaral ba tuuti ma dégg. la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. jërëjëf ngeen gis kàddu yooyu nga xam ne moom la Ali wax ba sikar kenn ma dese nag moom mooy Ali kii mooy Ngañ Ali ma dese kon ana Ali nan dem ba tey ni ma leen ko waxee rek jóge naa chambre yi nga xam ne fa la góor ñi nekk ma ñëw fi nga xam ne fi la soxna yi nekk soxna si noo tudd. man Dama Ndiaye. Dama foo dëkk. Yëmbal. kañ nga ñëw fii. fii Pape Niang moom ko fi indi. fii boo xëyee looy def. bale raxas. bale ak raxas. waaw. naka yaram bi yaa ngi tane. waaw ñu ngi tane kay. lan ngay wax seen waa kër ñu ngi lay seetaan loolu leen di wax. sunu waa kër. maa leen di sant di leen gërëm. ñu leen baal ak. ñu leen ñaanal yàlla. ñu yàlla ni gudd fan. ñu jëm màkk. looy ñaanal Pape Niang. Pape Niang yàlla na gudd fan. mu war a jàmm. Pape Niang daa feebar bay wér. looy ñaanal bëgg nga borom kër. moom waaw. ma paree dinañ ci wax maa ngi xam naa ne ku la may borom kër léegi nga wax. waaw. Marème waa. foo dëkk. may dëkk Grand Mbao. naka fii. fii mu ngi neex rek. naka xale yi maa ngi ñëw fekk la ak sa ñetti doom tey. waaw. luy problème bi lan la. dama bëggoon ku ma jàppale yàlla tax. waaw. loo bëgg. le problème loo bëgg. maanaam ku ma jàppale si xale yi rek laa bëgg waaw. tey nekkit bi fii ci daara ji tey boo xëyee looy def. bu ma xëy suba damay fóot. bale. ak raxas. loolu kese laay def. yaa jur ñetti xale yi. waaw. seen papa. seen papa ngi fi. waaw. yaa ngi koy dégg. waaw. looy ñaanal Pape Niang tey. yal na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. waaw. naka fii mbaa lépp jàmm rek. waaw maa ngi si jàmm. waaw yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi tëdd fu baax. waaw. maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi tëdd fu baax. waaw. kon ñu bàyyi la nga reposé. waaw. nga bàyyi ma reposé. tëddal taw na ko. waaw.
jërëjëf mbokk yi li ma wax sànq rek jóge nañ ci chambre yi nga xam ne mooy chambre góor yi ñëw ci chambre jigéen yi waaye kii may wàcc sama kàddu ci ñi nga xam ne ñoom feebaru xel maam Diarra la maam Diarra moom macha allah maa ngi ko fekk mu sañse ndoketam nii ba musóor maam Diarra ci loo ne. maa ngi si jàmm. naka affaire yi. affaire yaa ngi fii rek. foo dëkk. man Njaareem laa dëkk. Njaareem kañ nga ñëw fii ci daara ji. fii xaw naa fi yàgg nag. waaw xaw naa fi yàgg. naka daara ji. daara ji mi ngi nii rek. neex na wala neexul. daara ji waa Pam ñaa mi ngi koy neexal. Pam ñaa nan la ko neexale. mi ngi koy neexal mi ngi ñuy seet si di ñu indil ay ndimbal. ay bagages. waa. am nga borom kër. waa am naa borom kër. anamu. moom nag dafa demoon tukki. waa. ñëwagul. waa ñëwagul. waa. loo koy wax mi ngi lay seetaan loo koy wax. looy wax sa borom kër mi ngi lay seetaan. sama borom kër. ah li ma koy wax. mooy. li ma koy wax mooy man Maam Diarra daal. maa ngi fii si jàmm. waaw moom nag gëj na ma woo téléphone. moom. waaw gëj naa xam si lu mu nekk daal. waaw. te bëgg nga xam ci lu mu nekk. waaw. waaw. tey looy nekkin bi ci daara ji fii tey bu nga boo xëyee looy def. su ma xëyee damay bale. dinaa root. waaw dinaa bale dinaa root dinaa tonni tamit dem tuuri ko. waaw. tey boo doon togg tey ban palaa nga gën a mën a togg boo xam tey su ba doon ñëw tey Maam Diarra moom loo leen toggal ban palaa la. ban palaa. mun na maa togg yaasa ginaar. waaw. Maam Diarra yaasa ginaar yombul de yaasa ginaar boo togg yaasa ginaar looy njëkk a def. yaasa ginaar. su may togg yaasa ginaar. damay njëkk a defar sama ginaar ba pare. raxas ko ba mu set dindi yu salte yépp donc yeeg yu salte yépp. raxas ko ba mu set. waa su ma ko raxasee ba mu set defar sama marine. uk ko. taal togg sama ñànk tang. su ma toggee sama ñànk tang ba pare. teg sama soos. waa. ba pare yekkal Pape Niang. waaw su ma paree yekkal Pape Niang. ak yekkal sëñ bi balaa nga yekkal Pape Niang sëñ bi ngay njëkk a yekkal sa borom kër ngay njëkk a yekkal. waa yekkal sama borom kër waa. waa. loo ñaanal Pape Niang tey ak ñi mu bokkul liggéey bi tey indi leen fii tey teg leen ci condition yu baax yi loo ñaanal Pape Niang. Pape Niang maa ngi koy ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan. maa ngi koy ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan yàlla yokk ay xéewalam. waa. kon ma bàyyi da nga tëdd noppalu. waa. tëddal Maam Diarra. Bonjour amis internautes Dakar Buzz ak association And Taxawu Ñu Wéradi porté assistant aux malades mentaux R. Nous sommes ici aujourd'hui à Sokone, plus précisément dans la maison de Serigne Diouf, je dirais bien, Cheikh Idrissa Diouf, ici à Sokone, là où on a mis table basse pour les malades mentaux. Ici qu'on a fait siège pour les malades mentaux. Ici que nous avons trouvé refuge pour les malades mentaux aussi, les malades mentaux R, que nous avons ramassés dans la rue, qui sont avec nous aujourd'hui. Nous sommes venus pour inaugurer, je dirais bien inaugurer, les 2 chambres que nous avons construites pour eux. Aussi les lits que nous avons amenés et d'autres choses que nous avons amenées avec nous aussi, comme des provisions et autres. Nous sommes honorés aujourd'hui de faire ce geste pour eux, les malades mentaux. Tous ceux qui nous regardent savent comment l'association And Taxawu Ñu Wéradi est avec les malades mentaux. S'il ne dépendait que de nous, aujourd'hui, on allait inaugurer des maisons, des villas ou bien même des cités pour les malades mentaux, pourquoi pas. Mais de par nos maigres moyens, de par nos modestes revenus, nous parvenons à faire ce genre d'aide pour eux.
nous lançons un appel solennel à tout un chacun d'entre nous qui veut donner son contribution à cet aveu, de venir. Nos portes sont grandement ouvertes pour tous ceux qui veulent donner leur contribution à cet acte noble qui est d'aider nos prochains, d'aider des êtres humains comme nous, d'aider des personnes comme nous aussi. Merci. waaw fii ci biir daara ji ñu ngi fi am 14 malades maanaam fukki malade ak ñeent ñu ngi fi amee Serigne Ngagne Diouf Faye, Ndiogu Ndiaye, Khadim Seck, Ali Ndiaye, Abdou Gaye, Mamadou Lamine Gassama, Mamadou Fall, Aram Gueye, Daba Ndiaye, Mam Diarra Soxna, Marem Sow ak ñetti tut tànk yi Alpha, Basirou ak Issa. fukk ak ñeent yooyu noonu nga xamante ne ñoo nekk fii ci daara ji am na ñeent ñi nga xamante ne jot nañoo ñibbi ku ci mel ni Mamadou Cissé dëkk fii nii rek à côté Sokone, Alaaji Lamine Gassama ñu jëlee woon ko fële ci Biafra, Serigne Mbacké Ndiaye di doom ci Yapoline Ndiaye ak Mamadou Ndiaye ñooñu tamit jot nañoo ñibbi kon nag gis nga ko daara ji sëñ bi mi ngi fiy def liggéey bu mucc ayib ñu si woo ñëpp di tàllal loxo encore rek képp koo xamante ne mën nga ñu si jàppale rek ci dund comme ni ko sëñ bi waxee ak dëkkuwaay bi gën a njong parce que des na espace donc si jamais am nañu moyen mën nañ fi defaat yeneen néeg pour sauver yeneen doomu yeneen jaamu yàlla yoo xamante ne ñu ngi fitnaal seen mbokk yi ci seen biir kër merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu ala sayyidina Muhammad asrafil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman barke Sey Idrissa danañu waxee ci làmmiñam sëñ Pape lii moo doonoon suñu mbébét ci jaamu yàlla yi nga xamante ne tey ñoom nga fekk ci mbedd bi ñu amee feebar wéra di xel yittewoo ku leen dimbali ngir jëmmi yàlla te yàlla tax ne ko sëñ bi doon waxee rek ba yoon yàlla tey noonu lañ koy féddalee ci kulikum ki nga xamante ne tey am nga yërmande ndax sëñ bi dafa di wax ne jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi lay suñu yitte ak suñu mbébét mooy mboolem doomu aadama goo xamante ne nekk na ci fitna amul jàmm fii waaye tamit yaakaar ne du am jàmm fee ñu jëm ñu ngi koy tàllal loxo ak kulikum ku mu mënta doon mu ñëw wéeru ci ki nga xamante ne tey moom mooy boromam subhanahu wa taala gannaaw gam ko déggee ki kàddu góor yàlla yi nga xamante ne tey ñoom ñu wàccee risaala gi waaye tamit mu jublu jaamu yàlla joo xamante ne tey am na li nga xamante ne tey moom mooy maqamee rahman ci kulikum doomu aadama bu mu mënta doon suñu yitte ak suñu mbébét ci bërëb bi moom mooy dimbali doomu aadama rek te yàlla tax ndax suñu jaaruwaay doyoon na waar te yaakaar woon ni tamit duñu baax buñ demee nag ba yàlla baaxal ñu jaarale ko ci suñu sang bu tedd gi yéene googu noonu ak pas-pas boobee noonu dañ koy yéene mbooleen doomu aadama mënta doon moo tax képp ku fi ñëw ak ku mënta doon ñu mën laa dékku ngir jëmmi yàlla te yàlla tax mën laa dimbali ngir jëmmi yàlla te yàlla tax mën a ànd ak yow itamit bokk ak yow li nga xamante ne moom mooy sa tiis ak sa nakar ba suñu borom tàggale la ak li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe gi nga xamante ne moom moo nekk ci yow loolu nag sëñ Pape saa su ne ci jamono ji ne moom lañ la doon wax moom la ñuy faral itam di feddaliwaat ci jamono ji ne ñi fi nekk wax dëgg fa yàlla boo leen gisee seen démb ba ñu soog a ñëw ci daara ji wutee nag tey ki nga xamante ne moom mooy seen teewaay ci bis bii nii comme kenn ku ci nekk ci ñoom ak xadar ga mu amoon tartar ga mu amoon fitna ga mu àndoon ba mu ñëwee ba yegsi ci loxoy yàlla jaarale ko ci jaamu yàlla yu doyadi yi kenn ci ñoom te micro bi doon jëwriñu daara ji di wéyee li nga xamante ne moom mooy ndigalub sëriñ bi ndax defewuñ ko lenn lu dul ci ndigalub sëriñ bi lu mu ñu digal loolu la ñuy def waaye itam lu mu ñu tere itam loolu la ñuy bàyyi loolu mu ñu doon tegtal ci jaamu yàlla yi nga xamante ne mboolem tartar ak tartar gu mu mënta noon dund nañ ko ñoom ci biir daara ji waaye nag muñal nañ ko yàlla boole kook nangul ko yàlla ci kàttanam ak mbaaxam aar nañu ba yegg si ñoom ci liggéey bi ba waxtu bii nii damay faral di wax ne sëñ Papa ponkal yi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi nekk ñoom seen mbokk ñu leen fi andi rek xamoon nañ ñoom nañ meloon te itamit lañ naan kaaraange ak yàlla rek lañ ci am ndax yaakaaruñ ci kenn ku dul yàlla ay tutànk lañ am ci bërëb bi te bërëb bi gis nañ ko mën nañ ne amul benn porte goo xamante ne tey nekk na fii comme buñ demee bay nangoo dëgg ak ñoom dëkkook ñoom te yeewuñu leen sàndiwuñu leen boddiwuñu leen bu mun a ànd ak ñoom nekk ak ñoom ragal gi ñu ragal yàlla rek moo ko waral comme xéwal gi nga xamante ne tey moom ngeen wàccee woon teg ko ci loxoy sëñ bi mu wàccee ko ci loxoy sëñ Jili ngir mu tabaxal leen dëkkuwaay
kenn ku ci nekk ci yéen gis ngeen ko te leer na naññ lañ naan weddi gis bokk ci mbir ya leer na naññ te damay faral di wax ne ndeysaan mbégte la jaam bu demee bu fekkee ak jaamu yàlla lay woote ci biir boppam ba ay jàmbur gënaluñ ko boppam jaamu yàllaam dafa des Serigne Touba Khadim Rasoul dafa tumranke woon ci saayir ngir lan dimbali jaamu yàlla yi te yàlla rek tax su feyanke wu ngir jëmi yàlla te yàlla tax ngir jaamu yàlla yi mun a mucc fii ak fañ jëm maam alaaj Malick noonu ak kullikum góor yàlla ak xutbu zaman ak awlu yaay goo xam te ne tey wàccoon na ci jamono loolu nag firnde googee noonu da koy wane tout tànk yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci bërëb bi ñu tabaxal leen bâtiment yi damay faral di wax ne ba mu amee ba noppi sax dama naan ñoom lii ñu am sax sëriñ bi nga xam te ne moom moo leen di faj amu ko mu leer nañ am nañ dëkkuwaay gu rafet gu leer ñu peinture ko seen caméra yi bu demoon ci bërëb sëñ bi amu ko am nañ wanag gu taaru te mag taaru seen caméra yi bu demoon ci bërëb sëñ bi amu ko comme li ñu tax a jóg mooy yittey jaam ñi nañu baax yittey jaam ñi nañu gore yittey jaam ñi nañ jub te jublu borom bi subhanahu wa taala loolu rek moom moo ñu tax a jóg loolu moom mooy suñu aajo loolu it tamit moo tax suñu borom wàccee ñu fii ak kulikum kum mënta doon képp ki nga xamante ne nag yaa ngi dégg kàddu gi mbala gis nga jaamu yàlla yi nga xamante ne ñoo fi nekk ak taxaw gi leen yàlla taxawu jaareele ko ci ay jaamam yii nga xamante ne tey kenn ci ñoom moo tee micro bi di wax nga dimbali leen ngir jëm yàlla te yàlla tax ndax alxuraan day faral di wax ne man lam yaskuru naas la yaskurullah ku santul nit doo sant yàlla te yàlla amul lu dul ay jaamam képp ki nga xamante ne beddi nga ay jaamam di rëy rëylu foog ne di nga am ndam doo mës a am ndam waaye képp ki nga xamante ne dimbali jaamu yàlla yi te yàlla tax di nga am ndam fii di nga am ndam fañ jëm sëñ Touba daam jaamu yàlla bu musaana ñëw ba ci moom ne ko sëriñ bi damaa ragal ñett mu ne ko ku ragal ñett da ngay def ñett mu ne ko bismillah mu ne ko damaa ragal wéet mu ne ko del wéetali ko alquran mu ne ko damaa ragal ñàkk mu ne ko loo am de ko bokk ak jaamu yàlla yi mu ne ko damaa ragal gàtt fan mu ne ko del mooy tooñ sa morom ak sa borom comme asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. jaayeen jëf di ziaraat ñëpp rek dina dañuy dellu ci nañ daan def rek mooy maanaam di soññ ñi nga xam ne ñooy parents ñi nekk fii ndax it ku jël sa doom dénkaane ko ci bërëb yoon la ngay woote di fa nemmeeku di ko jéem au moins sax nga koy dundal ndax it mën nañ ne dund gi fii moom yombul daal waaw yombul te malade yi dañoo xaw a bari fukk ak ñeenti nit ku ko yor boole sa njaboot yittewoo nga ndimbal bu ko defee loolu benn lancé bu ñu doon def rek mbokk ñi nga xam ne seeni mbokk ñu ngi fii ci loxoy sëñ bi mu ciy def liggéey bu am solo di ko sant bu baax a baax di ko gërëm ci yitte jooju nga xam ne def na ko fi ndax comme ni ko jëwrin waxe sànq boo ñëwee ci néeg yi ñu tabaxal malade yi moo dàq néeg bi nga xam ne fa la sëñ bi di fanaan kon nag jiital na jaami yàlla yi ci ay bëgg-bëggam moom ndax bu ko neexoon mu ne nañ ko tabaxal néeg avant ñuy tabaxal malade yi mais dafa bàyyi ñu tabaxal malade yi ñaari néeg yu rafet yu yaatu karole ko peinture def ci lépp lu war a dem ci néeg te moom néeg ba mu nekkoon ca ba léegi ca la nekk kon nag muy koo xawee ku jara ñaanal la ku jara sant la sant fu doy cant toor rek war nañ ko ko defal di woo nag ñi nga xam ne it yàgg nañoo jàppale association ànd taxaw ñu wéradi ci liggéey bi ñuy def ndax it lii da di lu ndaw a ndaw a ndaw ci li nga xam ne mébét nañ ko ndax lii tàmbali la rek comme ni ko mami waxee ci nasaraan lii tàmbali la rek mais suñu njortu weesu na lii te kenn mun ñu ci jàppale bu dul yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo yi di ko partager di ci jàpp te yàlla tax ndax lépp loo xam ne nii de jaar na ci loxo pap dugal na ko fa mu ko war a dugal malade mental ñu ngi ciy yëgg seen bopp bu baax a baax kon nag ñu ngi ciy woo kulukum ndax it lu baree bare du ko mën a seetaan ci daara ji ak sëñ bi ak yeneen cas yi nga xam ne mu ngi leen di taxaw te lii lu tuuti la ci bëtu association bi li nga xam ne association bi taxaw na pour def ko kon ñu ngi woo jaami yàlla yëpp ñu ngi woo jaami yàlla yëpp ci loo xam ne ni dañ ko mën a def ba jaami yàlla yi di mën di fanaan ci néeg di yeewu di sangu di lekk ba suur di naan ba màndi comme nit ñi au lieu de dire ñuy ne ci mbedd bi di taxawaalu kon lancé boobu lañ ci amoon di ci woowaa askanu àdduna daal la ñuy wax àdduna kulukum ñoo ngi lay woo ci liggéey bi nga ñëw dugal ci sa loxo te xam ne soxla nañ doole physique soxla nañ xel yuy xalaat yi ñëw soxla nañuy doole poos pour képp ku lépp loo xam ne waaye mën nañ ko dimbalee rek mu ñëw dimbalee ñu ko te yàlla tax ngir suñu mëbët ñu mën buñ ko mënut a jeexalit ñu xaw ko jéggi suñu but kon ñu ngi woo ñëpp di màggal ñëpp di ziar ñëpp di tuub tey jéegulu jaa ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu
di leen ziar di nuyu waa ànd taxaw ñu wéradi ak waa Dakar Buzz di leen sant bu baax a baax di rafetlu liggéey bi nga xam ne si waa ànd taxawu ñu wéradi def nañ ko fi muy ay néeg yoo xam ne si dañ ko defaral malade mental yi muy lu am solo loo xam ne si lu am solo la ci dund gi. ñoo ngi ciy woo ñëpp nag ci liggéey bi comme ni ko sëñ Pape waxee rek ni ñëpp rek comme liggéeyal yàlla ci toolam bi ñu ciy woo nag waa diaspora yëpp di ko maanaam di wax nag ci ndigalul suñu kilifa Baye Mortala Ndiaye Kurus ak ñi mu àndal ñëpp kon liggéey baa ngi noonu comme ni ko Baye Pape di waxee rek bàq bi tooy na lu waay ji góob kon nag mbir maa ngi ñoo ngi ciy woo ñëpp wasalaam. jëf bokk internet yu Dakar Buzz ak yu association ànd taxaw ñu wéradi gis ngeen li leen jëlal tey fii ci daara Cheikh Idrissa Diop nga xam ne tey Cheikh Idrissa Diouf ngeen gis tey li leen fi jëlal tey muy lu daw yaram loo xam ne tey loolu la daara ji di dund muy loo xam ne tey yaakaar naa ne nit ñi xam nañ ne kon dëgg leen di jox Pape Niang mi ngi koy joxaat ci jaamu yàlla yi ndax gis ngeen tey investissement bi mu fi def tey te lépp bonne volonté yi la seen dërëm ak seen ñaar dërëm ñoo ko yónnee ak lim génne ci ay propre moyens def ko ci tey moo tax tey ñëwoon leen defaleen tey documentaire bi nga xam tey daanaka daara ji ni muy dundee la ak nekkinu dongo yi ci biir kër gi waaye nekkinu ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi am feebaru xel ci biir kër gi tey ngeen dégg kenn ku ne sànni ay kàddu seen mbokk yi seen xel gën a daal fii laa bëgg a wàcc sama kàddu nag mooy balaa maa wàcce kàddu tey Pape yëg-yëg bi la tey bi nga tàbbee ci daara ji ak nekkinu dongo yi rawatina nekkin ñi nga xam tey dañoo am feebaru xel tey. jaajëf doom baay yëg-yëg bi tey xol bu tooy kese la ndax amaana man lebaluma yàlla yaakaar naa lebaluma yàlla lu ma war a mën a fayee lii ndax man jàpp naa ni maa gën a doyadi maa gën a xeebu ci àdduna ñu bari dañ may seedeel da ngaa baax mais mbaax googu man gisuma ko ci sama bopp dama bëgg a baax moo tax ma tegu ci yoonu baax ngir baax te gëm naa ni ñi ma àndal ñii may àndal ci terrain bi képp ku ànd ak ñoom di nga baax Baye Paate Baye Wuri gis nga ko yaa Adama ñoom Baye Sawru ñoom Mansour Diagne ñoom mami ñi may àndal ci terrain bi ñoom Mbaye Ka Irsan ñoom Baye Sawru Fall ku ànd ak ñoom di nga baax Fadel li nga xamante ni moo tooyal sama xol sëriñ bi dafa ma téye di ma ñaanal ñaan yoo xamante ni damaa yaakaar ne bi may ñaanal malade yi dañoo dégg ñaan gi ma sëriñ bi doon ñaanal malade boo ci dénk micro rek la muy wax ci ay kàddoom mënul wax ba jeexal te ñaanalu ma ñaan yooyu moo tooyal sama xol ba mu mujj génn néeg bi ndax attanatuma ko woon may dellu di santaat yàlla bu baax di sant ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi ma jàppale ci daara ji te wax ni ku defoon benn dollil te xam ni fii rek lañ koy def lii nga xamante ni mooy assistance sociale bii ma nekk di dem di tàllalal jaami yàlla yi loxo di ko def fi yàlla gërëm mën naa wax ni ci diiru atum yàlla rek laa ko def atum yàlla te am na ay résultats yoo xamante ni indi nañ ko Louga tabaxal nañ Mama Pauline Ndiaye kër ñetti néeg ak saal 12 ak waañ clôturé ko tabaxal nañ meubleel ko tamit teg ci tabaxal nañ Ousmane Tall néeg dépensé ci lu mat presque 800 000 dem nañ ba Fuuta tabax fa néeg maire bi nga xamante ni moom ak doomam yëpp dañ leen a jéngoon ñu doon leen sàkku ba ñu génne seen butitu ñurukaay ñàkkoon fu ñu nekk moo taxoon loolu am fii ci Sokone ñu tabax fi ñaari néeg te danoo ñaan yàlla nag tabax ay kër dëkk bu nekk ñu am fa centre ngir delloo malade mental yi cër bi ñu am loolu nag dafa nekk ak sant yàlla waaye delloo njukkal wax dëgg yàlla sunu sëriñ bu tedd bii di Mawlana Cheikh Idrissa Diouf ndax amaana taalibe yi bëri nañ sëriñ yi bëri nañ waaye lim ma nangul mën naa waat ci yàlla ni benn sëriñ du ko nangul taalibeem ndax su ko neexoon mu ni moom kat ci lii lay dox wala lee lay dox moom amul jotu taxaw ay malade mental waaye lu tolloog fukki nit ak ñaar seenu dund lépp moom la war donte ni lépp man la war waaye lépp moom da koo waroo te dégg nga ko sànq ci biiri kàddu nee na guddi gi dañuy dem takk saret dem màjjaali ngir am lu ñu lekk te yaakaar naa jaamu yàlla ci jaamam ñi dara gënul màgg jox sa moroomum jàmmu lekk te yàlla tax kon man de lu ma am mu bëri mu néew wallahi weer wu yàlla sàkk naa ko yónni sëñ bi te kon nag woo naa ami internet yi ci yërmande te yàlla rek tax woo naa leen yéen ñëpp waa groupe def te yàlla tax
nekk fële ca xiixoon Ostarias waa Girif Sugu maa ngi koy woode billahi ku mën a dundal ab jaama ngi noonu te bugg cee feeñ waa Dimen TV tamit benn chaîne la buy waaj a ñëw Sénégal ñoom tamit dañ maa bëgg di ma jàppale ci kaa yi di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni mag la ci man dem na ba tey doon direct muy ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Fatou Diop nekk fële ca Greensboro North Carolina yombalal na ma lu baree bari ci liggéey bi. Fadel Sénégal ñëpp buñ may yónnee xaalis dañ naan ma def ko ci kii mais moom bu may yónnee xaalis danaan ma def ko ci sa bopp te jëmmi yàlla rek tax damay yor xaalis bu bëri lu tolloog ay millions yoo xamante ni ay jàmburo ko moom te wallaay Fadel du ma am sax lu ma dépensé ak sama njaboot yàlla suñu borom seede loolu man mi mën naa ko gis nga ko kon maa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm di ko wax ni yéene bi mu am ci man ak yéene bi mu am ci jaami yàlla yal na ko yàlla mottali yal na ko sunu borom fay ak di gërëm bu baax ki nga xam ne moo ma jàppale ci ma karole bërëb bii jàppale ma jënd bunt yii muy soxna Umu Jàllo yal nañu ko yàlla fayal nee na ma pap bul ma tudd de ma ne ko déet dimbali ma lu baax ndegam ñiy def lu bon ñoo am fir lay di ko fësal estamalaak ñi nga xamante ne dañuy def lu baax te ku roy benn jëf ju baax sunu borom tuyaaba bu mu fay kooku dana la ci fay sa pourcentage kon def lu baax rek am solo Fadel maa ngi lay gërëm yeenaa la 4 heures du matin heure bu nekk yeenaa la ko wax dëgg yàlla Fadel maa ngi lay sant di la gërëm di jinney caméraman yi wax dëgg yàlla di ki nga xamante ne mooy Baye Seydou Dakar Buzz International li ma lay ñaanal yàlla mooy bis bu Fadel di dem di jëli kaay ca bitim réew nga ànd ak Fadel te loolu gëm naa ni ànd bii dara du ko yàq maa ngi leen di ñaanal Fadel loo jàppoon am bu Dakar Buzz téye ko ndax damay wax ni kii direeku di la yóbbu bu amee mbagg kenn waxtu ko jàppal Dakar Buzz teel Fadel teel am wax lépp loo gis ci àdduna mu neex balay neex day metti Fadel demal boo amul yàlla boo amul alal am nga nit ñi te wallahi boo amee nit ñi ñàkkoo dara ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant képp koo xamante ni mi ngi bàyyi xel association taxawu ñu wéré di TV continuer leen di abonné ci chaîne Dakar Buzz rawatina Dakar Buzz social ndax Fadel fu muy dem du demee loxoy kese te lépp li ko koy yombalal mooy kilifaam gu tedd googu ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni mu ngi koy def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen woo ci ndimbal ak yërmande def te yàlla rek tax numéro bu baax baa ngi noonu këllug yàlla lañ yor root def sotti def am def yomal xiyaam nga doyal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf foofu la ñuy wàcc sunu kàddu rek di ko sant di ko gërëm di ñaan képp ku ñuy bàyyi xel rek yàlla defal la jàmm taxaw la soxna mu jàll ku baax yàlla moo la gën a baax yàlla nga lebal te ko lebal yàlla fay la Girif Sougou l'homme social nit ku baax nit koo xam ne sa dund képp social ko passé ànd naag sa frère nga yëkkati 1 million jox ko nit ne ko liggéeyal te bëggoo cee feeñ kon Girif Sougou li baax li ngay wër yàlla na ko yàlla fay xaw ma fekk ma wuute mais doo sonn mukk maa ngi gërëm suma rakk Mouhamed Amar yàlla na ñëpp am jàmm Dakar Buzz social ak association an taxawu ñu wéré di yàlla na ñëpp am jàmm